mbokk internet yi ñu ngi leen di bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar ñu tàmbale Camerounais bi nga xam mooy Francis Ngannou bi nga xam ne moom duggee ci box si yàggul ñu ngi fësal ka doomam bi nga xam ne voilà 18 mois la am moo mujjee ñàkk bakkanam comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar ba tax à travers le monde message yaa ngi boobu fu ne di ko masawu ñu bàyyi xibaar boobee àddu ci jëf ju ñaaw ji nga xam ne voilà nag rafetluñu ko benn journaliste bu WW Sport kat dañ ko attaqué en fin de match AS Pikine contre Jaraaf moom kat liggéeyam donc de la doon def comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar toujours ci source yu WW Sport ñoom ñi nga xam ne moom kat da doon filmé benn chaîne bi nga xam ne voilà jour yu Jaraaf yi kat dañ doon utiliser anniversaire supporter Pikine ne kat du ci dal voilà nag sax lancé projectile comme ni nga fësalee ci kayitu xibaar yi moom mu doon filmé kat yenn benn wala boog benn groupe supporter kat attaqué ko nekk nag supprimer vidéo boobee mu ne moom liggéeyam dong lay def ci noonu policier ñoo ñëw nag voilà nag taqale ko ak groupe boobee waaye nag voilà nag taxul ñu bàyyi benn yoon ci ginnaaw gi voilà pour fay coow loole mu mujj kaa supprimer comme ni nga fësalee ñoom ci seen ay xibaar. et que ñu ngi fësal ci kayitu xibaar Jaraaf ba ñoon quitté foofa ci Alassane Djigo amoon na jafe-jafe ci noonu takk jëriñ ñoo leen dugal seen ab oto pour ma leen kat évacuer waaye loolee dañ koy ñaawlu fu mënti yam ndax kat voilà violence amul place ci football kon ligue bi kat nañ jël ay mesures fortes kat di teg ay daan kat club yi nga xam ne kat voilà nag bëgguñoo dëppoo ak sàrt yi nga xam ne moom lañ tëral ndax bu fekkee ñun ñoo bëgg a dimbale suñu ay joueurs voilà violence bi kat amu fi benn place loolee Dakar Sacré-Cœur voilà dund foofu ci stade bu Ngor ñoom ñu fësal ko ci benn communiqué kat voilà nag ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax kon vraiment ligue bi nag voilà il faut que ñu soit fort ñu deg ay sanctions yu diis kat club yi nga xam ne voilà ils sont violents et que loolee dañ koy ñaawlu bu baax a baax di masawu journaliste bu WW Sport boobee. ñu bàyyi coow loolee àddu ca ka nga xam ne mooy Lewandowski loolee dina ñu may ñu utali foofee ci Espagne jàpp leen bu baax seen liga bi am doon nañ ko jeexal jàpp leen moom meen mooy doomu polonais bi. moom kat moo amal triplé seen ndam bi ñu am devant Valencia ñeenti bal ci ñaar triplé mooy que ñetti bi comme ni ko fasilee ci kayitu xibaar yi moom mi nga xam ne koy critiquer bëri na waaye vraiment nag tey wane na boppam de quoi il est capable. ñu laaj ko ndax dafay quitter foofee ca Barça mu ne actuellement loolee du sujet bi nag ndax moom il se sent vraiment nag au top de son niveau kon loolee li muy ruumandaat buñ mayul kat mën na fa wéylee jusqu'à la saison prochaine et que amul benn doute. kon Barça mooy wéyalee di doon deuxième ci Liga bi ek kenn mooy Alex Bena bi nga xam ne mi ngi doxal foofu ca Villarreal jàpp leen bu baax nag moom kat ku xarañ la ci li muy amal seen joonte bi ñoon amal contre Real wala boog Valladolid moom moo amal 3 passes décisives ci noonee boobu mooy 11e passe décisive en Liga comme ni nga ko fësalee moom nag nee na ku safoo lool club bi mooy Barça ek bokk na ci ay rêvam nag mu dem doxal ci club catalan boobee ñi ngi fàttali nekkat la nga xam ne mooy closam bi nga xam ne ku ko teg mu dara bawoo ci Villarreal ñu koy xayma ci 60 millions d'euros. ñu bàyyi doomu espagnol boobee àddu ci li nga xam ne kat mooy jowante yu Ligue des champions bi premier match ci demi-finale bi kat ndar nañ koo amal ci talaata bi ci noonee foofee ci Allianz Arena Bayern moom mooy dalal Real de Madrid comme ni ko fësalee match boobee ñu ndar ko tàmbale à partir de 19h GMT. kookee di Arda Güler jàpp leen bu baax moom yéena yàbbikat ci ay mbiram mu nekkat Villarreal nag dafa teg lu mat 17,5 millions d'euros loolee di closam bi mooy tax mu baw foofa ca Fenerbahçe moom vraiment gentiment nag mu accepté Barça mi ngi woon ci waaye moom mu ne bu Real tegeekat ñëpp ay ñàkk comme ni mu ko waxee woon ba muy signé. Arda Güler ci ay kàddoom yamul foofee mu ne moom bu ko neexoon desandi foofee ca Fenerbahçe gën a wane boppam waaye moo jël ndogal kat dem utali foofee ca Espagne doxal dans le plus grand club au monde jàpp leen bu ko defee mu wane kat le monde kat voilà moom kat benn joueur turki bu xarañ la ci li muy amal. et que ba muy signé kat Real dañ ko promettre ne kat yow yaay uutu mooy que yaay doon la héritier kurat bi nga xam ne mooy Luka Modric. naam lañ koy dugal muy dox bëriwul lool waaye am na confiance am na wóolute ci li nga xam ne wax nañ ko kon tax moom kat vraiment nag mu ne benn projet à long terme la et que contrat à long terme loolee li muy firndeel mooy que compte nañ lool ci moom comme nuñ ko fësalee ci kayitu xibaar yi. kookee di Ancelotti en conférence de presse ñu laaj ko ci doomu canadien bi mu ne voilà boo leen may laaj leen ma sama ay jour mënu maa wax benn jour bi nga xam ne bokkul sama club voilà moom maandute kat lay doxalee waaye xam nañ bu baax. Real mi ngi def ay jigu en interne pour dalal doomu canadien boobee mu nekkat voilà ki nga xam ne mooy Ferland Mendy
vraiment mu ne nag il s'est bien rétabli et que nag noppi na kat jogante ce mardi contre les Bavarois. bu fekkee moom moomee noppee na jogante waaye ki nga xam ne mooy Tuchel ak i ndawam voilà yenn ci ay ndawam sa lay wax ñoom kat voilà incertain lañ fasal ku ci mën ni Dayot Upamecano ki nga xam ne moom mooy De Ligt ak nga xam ne moom mooy Neymar bi ñoom dañoo amee gaañu seen match bi ñoo amal contre Francfort de même que Leroy Sané waaye kenn mooy Jamel Musiala bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano aman na tàggatu sa autant pour moi ci lundi bi comme ni nga fa séddee ci këyit xibaar yi kon moom lépp dina jàpp ni nag mu ñëw doxal ci demi-finale boobee. ñu bàyyi jogante bu demi-finale boobee addu foofee ci Angleterre ñi ngi fësal ci ay xibaar waa Leicester kat ñooy sacré champion voilà ci D2 anglaise bi voilà nag kon kat coéquipier yi vaat yooyu def nañ kat performance mu ceeb ñu waat ci English Premier League bi Liverpool ak Feyenoord mën naa ne lépp yemb na document yi nga xam ne moo waroon kat ñu signé ko voilà bu ko defee kat technicien néerlandais boobee di Arne Slot léegi moom dina dem voilà moom mooy doon la nouvel entraîneur des Reds mu ñëw uutu kookee di Jurgen Klopp ek jàpp leen bu baax moom kat ginnaaw gi bu fa ñëwee Liverpool benn mbébét dong la am mooy que ñu recruter ay défenseurs centraux ci noonu voilà dinañ jafe benn liste ko defee kat ñu topp joueurs yi nga xam ne voilà bëgg nañ leen dalal ci mercato estival bi. bu fekkee bëgg nañ défenseur central voilà ëllëgu moo sala nag voilà Liverpool am na ci yaakaar moom dina fa desandi jàpp leen bu baax nag club saoudien noppee nañ teg koppar yu takku fay ko kat égyptien boobee lu mat 150 millions d'euros comme ni nga fa séddee ci këyit xibaar Football Insider moo ci gën a xuus bu ko defee kat ñu teg ko ci table cet été mën koo dalal waaye Liverpool nee nañ am nañ yaakaar que égyptien boobee dina fa desandi dañ ñoom qualifié nañ li ngeen mooy Ligue des Champions et que dañuy compter ci moom mi nga xam ne mooy joueur bi nga xam ne moom lañ ëpp lu ñuy fay ci club bu Reds bi. Thiago Silva après voilà des années de loyal service foofee ci Chelsea mu gàddu lu ci man ni Ligue des Champions ba muy quitté ca Paris bi nga amuñu woon yaakaar ci moom mu ñëw wane boppam nekkat jeexluguma jàpp leen malheureusement nag moom dafay mujjee tàqalikoo ak club boobee comme ni nga ko fësalee kat ci mercato d'été bi lay doon un agent libre comme ni nga ko fësalee waaye moom kat mu ne ku safoo lool ville boobee di Londres la ba tax na voilà am na mbébét ñëwaat fa ek nag bu tekkee ay guraasam mën na indil ndimbal ci club boobee di Chelsea comme ni mu ko yéyee yàbbi ci ay kàddoom ek nag jàpp leen ginnaaw gi départam boobee voilà nag ñi ngi fësal mën a delluwaat fa ci Brésil ak club bi mooy Fluminense bi ngam ñi ngi def le tout ek kat ñi ngi ci waxtaane bu ko defee kat mu ñëw doxal foofee waaye moom mi mooy Thiago Silva di ndey mbind jikat dina ci xalaat moom ak njabootam. Manchester United amuñu mbébét naan day jaay kenn moom mooy Marcus Rashford naam saison bu ren bi compliqué na lool waaye l'année dernière 30 buts la dugaloon kon moom kat dañ koy mayaat chance pour la saison prochaine et que kenn mooy Mikel Arteta mu ne am na confiance ci ay ndawam comme ni ngeen ko xamee comme ni ñu wane contre Tottenham voilà nag ñu wane vraiment esprit guerrier et que voilà nag esprit fort ndax kat Tottenham mënoon na ñëw égal 3 buts partout waaye ñoom kat ñu resté fort moom kat li nga xam ne nag moo ko desee mooy mu ñaan ndax ñaan dong de moo ko desee ndax kat City bi ñu gis nii kat seen yoon buñ tracé kat ku jàpp kat dinañ la dóor et que kon ndaw Pep Guardiola yooyu ñoo jëlanteeg mbagg ak waa Arsenal pour gàddu la nga xam ne mooy Premier League bi. ñu bàyyi Angleterre utali foofee ci Italie ki nga xam ne moom mooy Simon Cazorla comme ni nga fasale moom dina quitté foofee ci AC de Milan kon moom dina doon agent libre et que nag ki nga xam ne mooy Alexis Sanchez moom aussi dina quitté librement club bi nga xam ne mooy Inter kon doomu Chilien boobee aussi dina doon agent libre moo xool club bu ko neex mu dem doxal fa kenn mooy Denzel Dumfries mi ngi jéggalu ki nga xam ne mooy Théo Hernandez ginnaaw gi ba fasali benn bataaxal moom mu yor moom mooy la maître ak voilà Théo Hernandez yi xaj bi ci noonee voilà nag mu ne lim ci jublu woon mooy mu chambre ko waaye voilà nag gars yi fi ñu ko yóbbu moom kat xalaatu koon foofu ba tax na kat avec grandeur mi ngi jéggalu ak PDG bu Inter Milan bi nga xam ne moom mooy Marotta li mu wax mooy que voilà ñoom ñu ngi ci yoon bi bu baax di waxtaan ak kooke di Simone Inzaghi bu ko defee mu mën fa desandi doon seen coach su kon du yàgg dara dinañ fësal moom dina fa xaatim contrat. Gianluca Scamacca bi nga xam ne moom mooy le joueur en grande forme foofee ci Atalanta xam ngeen dafa moon gaañu ci Serie A bi nga xam ne moom lañ génn seen ay joŋante ci noonee moom amalaan na tàggatu kon normalement kon lépp dina yem nag sa jeudi bu ko defee kat voilà nag mu mën a doxal contre Olympique de Marseille.
Mike Maignan jàpp leen moom dafa may gaañu à l'échauffement nag lañ fësal seen jonte bi nga xam ne moom lañ doon amal contre Juventus de Turin. Voilà, à quelques semaines de l'Euro nag voilà waa France nag am na njàqare ci seen portier boobee benn mooy seen numéro 1 kon dafa amee lu ñu naan lésion ci adducteurs yi voilà nag li ngeen mooy durée de son indisponibilité ba tey clubam boobee di Milan yéegu ci yàbbi voilà ban app lay toog bu ko defee mën a ñëwaat kon loolee dina ci nday leeral ci suñu yeneen ay xibaar. ñu utali foofee ca Portugal kenn mooy Sergio Conceição voilà ci ëllëgam ginnaaw gi ba mu xaatamee contrat à long terme voilà su leer ka nga xam ne moo newoon seen président di Da Costa waaye ak quelques jours des élections nag moom dañ ko mujjee folli teg fa kookay di André Villas-Boas kon liñ fa sa mooy que buñ moyul kat moom kat voilà dinañ ko dàq ndax kat kookay di Da Costa amul boon benn sañ-sañ naan da koy xaatimal contrat voilà une manière de faire campagne dong la woon waaye moom même dong na fa atum 2017 ba jamono yi wax ni buñ moyul kookay di André Villas-Boas dina ko dàq ndax seen jonte bi mujj ñoo mëne woon 2-0 contre Sporting club boobee fekk leen ñu tembo ñaari bal ci ñaar ki dugal ñaari bi yooyee mooy doomu suédois bi jàpp leen tur bi bu baax muy Victor Gyökeres moom kat ci saison bi am na 40 buts et que voilà plus de 14 passes décisives et que sa club boobee di Sporting ñoo gën a jekk pour remporter raaya boobee li ngeen mooy team of the week ci li ngeen moom mooy English Premier League bi Gana Gueye mu wane prestation bu jaayib bokk na ci comme nuñ ko fësalee ci noonee ginnaaw bi ñu assuré seen maintien club boobee di Everton nag seen yéene mooy ñu garder kat l'expérimenté voilà moom mi nga xam ne voilà dafay wane boppam saa yu ko dugalee un joueur qui ne déçoit jamais en Angleterre voilà un leader charismatique ci noonee voilà yéen ci supporter ka ñu ngi sakku sëkk nag club boobee mën ko xaatimal contrat ndax voilà benn zone bi ab pour voilà kenn du ko naftable saa yi bu doxalee voilà dafay wane de quoi il est capable ci noonee voilà nag club boobee wala boog yenn gisee supporter yi kat bëgg nañ kat mu xaatimaat contrat waaye nag ñu bëri sampu laaj foofu à son âge est-ce que aussi il sera plus opportun mu dem ci golf bi comme joueur yu bëri nañ ko defee nag uti xaalis comme niñ koy waxee voilà à un certain âge amatoo looy gañ ci football waaye li leer ba leer abi sur joueur yu bëri bu ñu fa demee dañu fa gis seen bopp et que nag est-ce que ça sera le cas de Gana Gueye waaye dinañ xam fu waneeti mu jeeti gëtt waaye Everton su batee lañ bëgg mooy ñu xaatimal Gana Gueye contrat gaa ñu yemale foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur le sport 221 bu leen fàtte di like vraiment c'est très important.